Sëñ Barke dafa leen ay njaboot ci doole Cheikh Amadou Modou Mbenda Fall jaay jëf Fall ay waay maa nga ay salwi tan la ilaha illallah yàlla ak yonent bi nii bégal bim tàmbalee no gën a gëm mu daal di dem te yeggagul sali woon borom xam-xam jàngoon bansaan dem noonu sëriñ sali woon borom xam-xam jàng sunu waaja dem na ni Thank you.
sant sëriñ bi comme ni mu ko waxee rek moom Pambou waaw sant bu fegal bay dëppi ndabam ba fi kuy taal bay rusi ndawal fooy añee looloo ma jaaxal ba dëppi ndabam ba fi kuy taal ba rusi ndawal fooy añee sant ku fegal ba dëppi ndabam Sunu tolu di ko gërëm